yéenekaay bi di observateur la ñuy tàmbalee mbokk yi moom mi xëy kujjee gu mu ne meeku mu ne ci politique diggante Idrissa Seck ak Ousmane Sonko yéenekaay bu groupe Futurs Médias ñëw ci lim jàpp nag ne moo wund boobee kujjee bokk na ca mbiri privilège di ngëneel wàllu daraja ak it ñu ne wuutuk Macky Sall ëllëg moom Ousmane Sonko parteem nag di Pastef ci yéenekaay bi di enquête ñu ngi ci xamle ne débat bi ci wàllu kii doon njiital opposition bi ak statut boobee opposition dara ay pexe rek la pexe ñu ne ngir féewale opposition bi ci boppam ndax moomee mbir ñu ne du lu yitteel askan wi yittee askan wi dëgg mooy lu koy génne ci guute gi ci wàllu koom-koom ak wàllu dund gi ko nguur gi fi ne dugal ndaxu bëggee ñu ne ak ñàkkum xereñ dialogue national bi nag ak foo waxtaan yi gën a ngiroo fan yi di ci wàllu mbiram boole ndombay tànk président de la république ak président de parti fa la géopolitique bi juboogul le témoin ne débat boobu sax amul benn solo maanaam faux débat la bu nu ko méngaleeg solo gi dëgg ci mbiru lu mel ni bulletin unique gi wala commission bu wér bu jub buy saytu élection ci Sénégal laas ne opposition bi ci boppam nag ma ngay dëgëral taxawaay ga donte amoon nañ yaakaar fan yi ak dal ak juboo gi jëm ci wàllu jëlee fi parrainage ci local yi nu dëgmal waaye front de résistance nationale FRN ña ngay ŋànkati ñaxtu yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal boobaak léegi bay ci gën a yàgg bokk na ci di sàkku ñu fal fi kilifa gu farul fenn gu màndu ngir organisation yi élection yéene kaay bi ne Pastef nag démb ñoom génne nañu bataaxal ngir wane ñàkk ànd ci ponk yenn yi nga xamante ni noonu la FRN taxawee rawat na lu jëm ci wàllu statut opposition que chef de l'opposition wàllu yoon jàmm ak dal dellu si ci diggante ministre de la justice ak waa SYTJUST Le Soleil xëy ku fësale nataalam moom jëwriñ ji maître Malick Sall yéene kaay bi ne jàmm ak gindiku dellu si waat na ginnaaw juróom-ñaar fukk ak benn fan yi réeroo la tribune moom justice boobee la xëy waxtaane ak i jafe-jafeem ci wàllu moom boppam di indépendance forum civil ak njiit la Birahim Seck ci yéene kaay bi pexe genn gi nu gis rek ñu ne ngir dëgëral justice bi mooy ay réforme jaaree ko ci assise bu boobaa nguur gi dina mën a setal boppam ci ñi koy njortalab loxo bu muy dugal saa su ne ci liggéeyam justice boobee di ko abali gët di ko xooloo fa ka neex Sud Quotidien xëyee wàllu déclaration de patrimoine càkkutee fu président Sall ci ministre am ngir ñu def lu ni mel laata fanweeri fan ak benn ci weeru août 2020 yéene kaay bi ne ci ay xibaar yu mu jot daanaka ñoom ñëpp def nañ lu ni mel dem nañ jege ji service yi soxna Seynabou Ndiaye Diakhaté njiital OFNAC ngir wax fa ak i firnde seen alal ak nu mu toll waaye problème bi ñu ne ci OFNAC mooy mbiri paradis fiscaux yi maanaam bërëb yooyu ci àdduna nga xamante ni ñenn ñi fa la ñuy daw làqi seen alal wi lawul yooyee ngir rëcc ci l'impôt ki caytu Vox Populi xëy waxtaane jafe-jafe waa Sandaga yi nu toxal yóbbu champ de course bërëb ba naqari naa dem amul benn ak njarte teg ca commerçant ya fa ne nag lañ daa am Sandaga ba ca gune daanaka léegi fëraas daal lu xideen wàllu làmb ji nag lépp luñ cay laam-laamee fan yi ci njiital CNG Aliou Sarr demamam déet ak wuutoom dara amu ca ministre des sports Matar Ba moo ni waxee ci Les Échos mu ne dara lépp laam-laamee rek la waaye moom mosu caa wax wala dogal ca Aliou Sarr buy toog walay dem mu ne état Sénégal dina ci jëli responsabilité am Matar Ba ci source a ne ci mbas mi la ñu ne taluñu leneen ñuy wax nag du ñàkk xëy na ay pexe wala ñuy commandité am na ca sax mu ne ñuy juum di naan ay candidat lañu ca mbiri poste président CNG duy mbër yu taxaw samp seeni ndënd waaye état ci boppam mooy def tànneefam ak kóolute ñu des ak lamb ji ak le quotidien mi xëy jàpp ne ak fombuk lamb Gris Bordeaux Balla Gaye 2 Gaston ñàkk na kombaam moom Gaston Mbengue mel ni na ku ci indi tontu ci sunu lamb mu ngi cee xamle ne ci wàllu affiche moom am na ca plan ba plan Z Gris Bordeaux nag bàyyilu ko dara ci yéeni kaay bi moom Gaston ma nga naan mooy ki ko fabriqué pièce par pièce waroon na am mu ne ngoruk delloo ko xaalisam ca bëccëg 24 heures ya Gaston Mbengue ci sunu lamb ba tey di wax Gris Bordeaux yow doo Ama doo Boy Niang doo Reug Reug dox sa dox nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si application Sénégal 7 indil na leen ko waaw waaw Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone sa smartphone sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono xeetu xibaar bu mu mën a doon nag politique tàggat yaram xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag àndal ak Sénégal 7 muy application booy télécharger rek presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.